ñeneen gaay yi mom yaakaaruma len quoi kenn ki biir bi dafa reej man taw lu bari kenn ki ndamala dama koy romb rek jor ko fu dem isa mom yaakaaruma mu pose ma problème sonk dal lay xamni il faut ma wut luma ka calé dama bëgg ngeen xamni neex jarat gi nekk ci man ndax may borom jamm ak xéewal demb dama dem gossas toj ko nga defini falay yam ma dem fatik toj ko waye nak ma ñew fi toj ko rajax xam nga sey togg ciep so demé ba wajma da ngay wax ni damay baral ciep bi nak jël upp ko bayyi ko nak ñu suusal ciep bi ñor am na damay togg ciep ba ma ko mané mo nek étudiant ah non suma la regalé ciep ba tégal la ah da nga xamni nak aussi doom ndam la doom dar yépp ay togg bi ñu japp ñu douf jël ke tembal ke def ci ndox sorti ciep bi su ñoré nga yak ku dépp ku jappalé ndaw ñi ak jigen ñi Sénégal da fay développé na mu gën yombé waye wax ma na nga leni chompal ni Macky Sall de Macky Sall moy borom chompal man may borom tibal damay tibal damay tibal jigen ñi damay tibal ndaw ñi damay tibal Sénégal jere ngeen jëf